auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc le te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax di ñëw ak yéen tey jii ci seen chaîne bi di coranique les grands secrets ñu faral di fi amal ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dina yombal dundu doomu aadama yëpp te yewenal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin waaw tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen indi leen secret ak njëriñ ak fàttali ak ñaax doomu aadama yi rawatina jullit ñi secret bi ñu leen indil nag wala sax xam-xam buñ leen indil ndax xam-xam la ndax léegoo léeg nit dana ko ñàkk def te fekk dafa ñàkk xam mooy julli ak ay mbiram, julli ak ay ngëneelam, julli ak ay baax-baaxam, julli li muy def ci doomu aadama bi, julli fi muy yéegal mbindeef mi, julli di teg doomu aadama bi mu yegg fa. ndax léegoo léeg julli li nga xam ne mooy njëriñ li gën a gaaw nga xam ne boo ko mën nga ko wax doomu aadama yi léegi tay mooy boo jugee fajar nga julli ñaari ràkka diggante fajar googu ba tusubaar yàlla moo la ci sàmm, lu bon du la ci dal, sa noon du la mënal dara, jafe-jafe àddina yëpp dinga ci mucc ba tusubaar di jot. boo julee tusubaar diggante tusubaar ba tàkkusaan naka noonu yàlla moo la ci sàmm, ñi muy jox wërsëg ci ngay bokk, loxoom lay jël teg ko ci say mbir ba loo laal mu sotti. boo julee tàkkusaan diggante tàkkusaan ak timis noonu yàlla moo la fa aar boole ci am sàmmam. diggante timis ak gée yàlla moo la fay aar sàmm la. boo julee gée nag ba ni fajar di jotaatee yàlla moo yore sàmm teg say mbir ci loxo ba yàqal la du yomb mukk. waaye nag diggante boo bàyyi ci waxtu yooyu, waxtu woo ci bàyyi rek maanaam exposé nga sa bopp ci ñaawteef, exposé nga sa bopp ci musiba, exposé nga sa bopp ci ndog-ndog, exposé nga sa bopp ci accident, exposé nga sa bopp ci jafe-jafe ak yoon. lépp lu woo xam ne lu bon la bu ñëwee ci doomu aadama du ko gënal, musiba la bu ñëwee ci doomu aadama jafe-jafe la koy indil. waxtu julli boo bàyyi rek diggante waxtu julli boobu nga bàyyi ba beneen waxtu ñëwaatee musiba bu ñëw dalay dal, du la faat mukk. waaw gannaaw loolu ñuy wax ci julli ki ñu koy wax mooy ab jullit. diggante julli maanaam diggante jullit ak kudul jullit seen différence lu gàtt la. mooy lan? mooy julli. kuy julli jullit nga. ku du julli mën nañ laa classé ca leneen waaye nag jullit moom waruñ la ko wax. waaw mën nañ nag di la wax leneen waaye jullit moom bokkoo ci. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ku ngeen gis mu dëkkee jumaa ja ak këram na ngeen ko seedal imaan, na ngeen ko seedal ngëm yàlla. jullit nag bi nga xam ne du julli bàyyi na ci ponk lislaam yi benn. ponk lislaam yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko, leeral nañu ko. ponk yooyu nga xam ne mooy ponk islaam yi yàlla ci mbaaxam ci la ñu dimbali suturaal ñu ba ku ko def mbugal mi ju dal ci leneen. waaye ku xamoon luy mbugalam ku faat waxtu doo ko def ba mukk. yàlla nag mbaaxam romb na nit faat waxtu mu jéggal ko, romb na loolu. waaye jullit bu xamoon liy misaalu nattu gi nekk ci faat waxtu, jullit bu ko xamoon doo ko nangoo faat mukk. yàlla nañu ci yàlla musal. di wax ne ngeen faral di sàmm julli juróom yi ndax bari na luy doomu aadama di jotu ci yëpp ñàkk julli la. examen day jot nga topp kay rek
bu fekkee ne S ngay def nga topp mat PC fekkee ne L ngay def nga topp histoire so ba examen jot suuru examen bi boo jugee da nga laal fukki butéel ak juróom waaye doo julli naam boo julli woon fajar googu dem ci examen ba julli googu moo gën butéel ya nga laal yépp ak ku la ko mënti jox nag waaye wóolu butéel yi moom ngeen gën a def ci wóolu julli wóolu sëriñ bu daf li dara ci big jox la na la demal boo demee am moom nga gën a wóolu ci julli te li ñuy wax rek ñun bépp élève bu ñuy oo di ñu ñaanloo yàlla ci wàllu examen wala ku ñuy oo di ñu ñaanloo yàlla ci wàllu concours ñaari sart yi moom ngay tënk boo bëggee ñu ñaanal la yàlla te boo ci tënkoo da nga am bi ci njëkk mooy da ngay julli waxtu juróomi ñaareel bi mooy da ngay jàng liñ la laaj jàng ba xam liñ la laaj yow mi jóg di dem di defi examen ndax mérito nga am ci xam-xam bu fekkee xam nga ne yoroo gafaga ci xam-xam sa gafaga ci xam-xam matut pour nga am boo ñëwee ci ñun buñ la ñaanalee doo gis dara koo dem ci moom tamit bu la ñaanalee du gis dara ndax sëriñ lim la mënti ñaanal maître ba lay corseel du xool ndax ñaanal nañ la am déet la nga bind lay xool ndax turfe moo wala posé nga te turfe wala faussé googu looy jàng lay doon li tax nit ñi di ci ut ñaan yàlla nag mooy léegoo-léeg da ngay gis koo xam ne bu demee ba examen dafay tiit dootu ànd ak sagom ñaan yàlla yooyu pour loolu la rek ak am confiance dolli ci la nga amoon confiance ndax jàng nga ba noppi ñaareel bi ki nga xam ne dafay ut wërsëg di jug fajar di dem ci oto yi di dang-dangi di góorgóorlu te doo julli doo am dara da ngay liggéey ba sonn luy jabar di teg ci cin ngay am luy sa jabar di teg ci cin moom ngay am maanaam bët bu set boo xëyee nag mën ngaa am dépense ndax yàlla bët jaamu yàlla bu mu bind rek dana ko jox lu muy xëy di sax waaye na ngeen respecté waxtu juróom yi na ngeen ko respecté te ngeen xam ne amut lu ko gën ci cangatu ci wàllu ubbeeku ci cangatu ci wàllu bayre ci cangatu ci wàllu wërsëg ci cangatu ci wàllu kaaraange ci cangatu ci wàllu cat ak làmmiñ amul lu ko ci gën mooy julli waxtu juróom yëpp ñaan yàlla yal na yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne ñoo koy matal yàlla aar ñu sàmm ñu làq ñu fa yàq yeggut ñu ngi sant ñu ngi gërëm ñu ngi leen di ñaan yàlla yal na yàlla may ñu dégg ak topp asalaamaaleykum